kon ñi ngi ñaan coow yi ñuy dégg ci réew mi képp ku yàlla may kàddu nga mën ca wax nga wax ko parce que dalug réew mi moo ëpp lépp ci àddina te nanu moytu xeeb xal xeeb nga xal mu lakk sa dàgg laajal réewu naar yi laajal Tunisie laajal Algérie laajal Égypte lu ñàkk fayda la ñuy xeeb mu taalum réew gis nga police gendarmerie armée yoruñu jàmmi réew maandu moo ko yor réew yi tàkk yépp bi ñuy tàkk armée baa nga fa gendarmerie baa nga fa police baa nga fa maandu te rek la nit war a ñaan muy am benn nit la ñu néewal doole benn handicapé la benn waay fekk ci marché bi di ko néewal doole di ko tooñ ko kuntaaba ka dal ci kawam am ñu ci mer révolté ne lu tax mu di ko néewal doole ndekante affaireu xeet dugg na ca mbir ma tëb nag tàkk di awante ba ca la ñu taal réew ma ba président ba ca la daanu ci benn handicapé bu ñu néewal doole rek ay nit jóg ne lu tax ñu koy néewal doole di ko jàppale ba mbir ma ëppi loxo faf ba daanug réew ma ca la amee kuy xeeb ay rek da nga ko xamul wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa fitna ku ko xam doo ko ñeme jege ku la wax ne mën naa baare fitna moom xamu ko li koy taal xam nga ko fa muy mujj nga dul xam nañu ñaan yii am jàmm ndaw ñi ko séq bokku ñu ndaw ñi ñu amoon bu njëkk te ay ndaw rek ñooy coow fi ñu nekk nii te ndaw yi kese doyul de réew mi fi ñu toll nii dafa soxla mag réew mi fi ñu toll nii dafa soxla mag mu saf yàlla mag mu mën a wax ñépp déglu ko mag moom bu waxee ca xol ya lay àgg bu loolu amul wallahi fi réew mi jëm baaxul de réew mi soxla na mag maa la wax lii parce que ndaw ñi ko séq du nu mayante dara parce que ay ndaw lañu mag nag fii la amee njëriñ mag mu saf yàlla mag muy xool ëllëg mag muy artu Sénégal soxla na ko fii ñu toll nii ñaan président na woyafal am réew day bu la yàlla nattoo nga jiite ko foog ñu xam ne jiite nattu la du koo mën duma ko man dama gëm ne du hasard discours président fin d'année mu rëcc ba wax ne réew mi léegi-léegi mu am dossier boo xam ne bu ñëwee foog ma bës ci sama loxo ndax bañ réew mi yëngatu ñu ne ko te ku ne xam ne loolu ci wàllu communication mooy réalité pouvoir nag wax dëgg yàlla waaye loolu du lu ñuy wax mais li ko rëcculoo wax ko la kenn xamul mu ne am na dossier yoo xam ne procureur bu naree jàpp kooku balaa koy jàpp foog mu wax ak ministre de la justice ministre bi su waxee ak moom du jël décision foog mu wax ak président su ma xoolee ba xam ni kii bu nu ko jàppee mën na jur fitna gu rëy ci réew mi dama ciy teg sama loxo damay bàyyi mu jur ay bakkan yu bëri rëy ndeysaan nii la ko waxee te loolu réalité pouvoir la peut-être xaw ma lu xew ba nu wax ko peut-être du hasard même pas 2 mois yàlla indi situation bu mel nii loolu du hasard de dégg yàlla nag am na solo yàlla day cax saa su nekk waaye nit moom léegi-léeg nga bëri loo mënta doo ko def te jàmbaar pire am grandeur ñi ngi koy xamee ci mën mbir ba nu yëg ne mën nga ko nga jéggi ko jàll waaye bu dee koo jekkali ko loolu du as gor day jekku di jéggale waaye du jekku di jekkali man dama doon ñaan ku jege président wax ko loolu dalug réew mi am na solo trop te nit ñi xëy wuti dépense rek la ñu tal ndax fi jamono toll ak ni nit ñi toll ci ak ndóol ak ñàkk gu tar gi ci nit ñi waroon nañu tal leneen lu dul toog di débat ci ay salle de massage yu ñàkk fayda yoon yal nañu yàlla yërëm